tey nag imaam ne woon bu ñu ñëwee ma ngi lay nuyu nañu wax d'abord bala ñu wax dara nañu wax ne ma ngi lay nuyu te it ma ngi lay siyaara te ma ngi lay ñaanal yàlla jox la fan wu gudd wa ànd ak wér sa barke maam ànd ak yow ak mboolem taal bi yëpp ne noonu naa wax lii bala ñoo tàmbali waxtaan bi ndax imaam dafa waxoon ne ñun mbooloo mi nga xam ne moo tudd imaam yeeg ulamaaw yi te moom mu jiite ko ñun seen ak njaboot lañu ñun yéen la ñu àndal lépp lu ngeen doxal moom la ñuy doxal lu ngeen wax ne lu ngeen xool ne lii doxalu leen ko soxlu leen ko ñun duñ ko soxla duñ ci wax ndax ñun gannaaw dañoo xamee ay imam ak i ulama te lépp ñu koy askanoo ci yéen ndax ñi fi nekk yëpp di ko doxal jëggaani wuñu fenn xam-xam fii lañ ko jëlee ci Sénégal ci yéen ak ñu jokkoo ak yéen di déglu seen i kaddu kon nag lépp loo xam ne dafay wuuteeg diine ji li mu wax loolu imaam ne ñu wax la ñun duñ ci nekk lépp lu ñuy nekk di ànd ak yéen mooy li diine soxla mooy li diine santaane alxuraan wax ko yonent bi jottali ko sunu maam yu baax yi fi nekkoon yëpp jaar ci ba diine ak fi mu toll léegi kon lépp loo xam ne wax nañ ne dafay yàq diine wala da koy sobental loola ñun bokkuñu ci ku wax leen tamit yaa ko wax waaye ñun di waxuñu ko ñun lii la ñuy wax te it képp koo xam ne da ngay dëgëral diine da nga koy doxal da ngay jàppale ñu fi diine ñu ànd ak yow te nag mboolo mii dafa nekk mbooloo moo xam ne du mboolo muy askanoo ci politique déedéet moom diine rek lay dox mboolo muy dox ci diine nag ku fa yàlla dénk nga yor jullit ñi yàlla jox la man-man boobu ak doxalin war rafetoo loola bu rafetee ñu ànd ak yow ne rafet na bu rafetul noonu loolu rafetul ndax loolu mooy sunu taxawaay kon sëriñ bi ñu ngi delluwaat di la siyaar di la ndokkeel di la ñaanal jàmm di wax ne kon nag mucc ak jàmm yàlla nekk ci yow ak sa njaboot ak ñi sa gannaaw yëpp. ba ak si seen toogay bi loolu yitte ju mat sëkk la yitte ju mat sëkk la yitte ju rëy la xam nañ ko bu baax wax dégg nañ kàddu itam xam nañ ko li ngeen wax dégg nañ ko xam nañ ko dégg nañ ko déggu xol dégg nañ ko déggu nopp ñu ngi sant suñu borom bu baax a baax ci nii mu def lii mu jox may Sénégal ba nas bu mel ne ay immatu bokk xalaat bokk lépp ñu jëme ko ci diis nañu loolu noo ngi ciy sant yàlla bu baax a baax di leen sant it yéen ñi nga xam ne ci yéen la ko yàlla jaarale ngeen loolu nekk seen itte ba ngeen am ci taxawaay bi ngeen ci am kon loolu noo ngi ci sant yàlla bu baax di leen ci sant di leen xamal ne itam nu itam dañ Tuubaa boolewul ak dara boromam. lu yonent bi mu ko tegtal. li ci lépp moo ci wéetal yàlla rek la nekkoon. ak di ko jaamu. loolu rek nag li la nekkoon. bañ noppi koo gis. loolu nag incha allah loolu la nu fa bàyyil. mooy suñu dono loolu nag incha allah képp koo xam ne lislaam la tax a jóg. ak sàmm lislaam ak jaamu yàlla. kooku yow noo bokk lu bëgg noo bokk lu ni wut noo bokk fu ñu jëm. noonu dong la demee kon nag yéen ñi ngi leen sant bu baax di leen gërëm rawatina nag yitte yi ngeen def ba ak si fii xam nañ loolu bu baax cër boobu ngeen seet Sëñ Tuubaa bu mu jaay leen jógee nag ñëw fii ngir Sëñ Tuubaa loolu alhamdulilah rabbil aalamiin noonu sant bu baax a baax te fas yéene ko ànd ak yéen rek nag waaw sant na yàlla bu baax a baax a baax li leen tax a jóg rek moo fi nekk waaw sàmm lislaam rek ak liggéeyal lislaam sàmm lislaam liggéeyal lislaam loolu rek moom la fi Sëñ Tuubaa bàyyi moom ci loolu rek la nekk waaw ku ca nekk rek mu ànd ak yow waaw loolu ku ca nekkul itam mu maandu ci yow te nekk ci leen nekk